kii mooy docteur Daniel McBride, kenn ci boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo gën a siiw ci wàllum science ci àdduna bi. waaye nag benn aaya ci alquran dong tax mu dugg ci lii di diinul islaam. ndax ay jamono yàgg kii di docteur McBride dafa nekkoon di gëstu ci li nga xamante ne moo di cerveau, waaye amul lenn loo xamante ne trouvé na ko ci lim doon wor lu dul ne bi mu gëstoo li nga xamante ne moo di alquranul karim. aaya bi mu trouvé ci alquran taxoon na muy wax jamono ju nekk ne Muhammad kat su fekkee ne lii ñu wàccee ci moom comprendre woon na ko dëgg comprendre kat na nga xam ne ñaar dong moo mën a daje ci moom, imma mu doon ab yonent wala mu doon ab njabar. te kaddu yi nga xamante ne kat fekk na ko ci alquran kat moom ci boppam avant muy dugg ci lislaam d'accord na ne kaddu yii moom nekkul lu jóge ci mbindaafu. kan mooy docteur McBride ak nan la def ba trouver miracle bi ci alquranul karim, waaye it naka la mujjee doon ab jullit ba nekk tey kuy woote ci diinul islaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah, yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi. su fekkee ne gan nga fi maa ngi sàkku yow nga abonné wu ci seen bi, ginnaaw loolu nga activé cloche bi, waaye it nga dugg ci commentaire yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu nga tasaareel ma vidéo bi bu baax a baax ngir say mbokk mën see jëriñu. waaye it di leen fàttali ba léegi ne kat waa AFD communication ba léegi ñu ngi ci seen promotion yi ñi nga xamante ne ñoo bëgg a def formation ci lii di CapCut. képp koo xamante ne intéressé na la mën ngaa jokkoo ak ñoom si numéro yi. kan mooy docteur Daniel McBride, ñu gën koo xam ci Abdurrahman ginnaaw bi mu duggee ci islam ba noppi. docteur McBride mu ngi juddoo ci États-Unis, bokk ci famille boo xamante ne ñëpp ay chrétien lañ, maanaam ay waajuram ak ñi ko jiite ñëpp ay chrétien lañ, waaye dañoo bokkoon ci ñi nga xamante ne dañ doon gérer église. kii di McBride nag juddoo ci askan boobu, yaroo ci gune yaawam yépp mu passé ko ci li nga xamante ne moo di église ak i jàng. bi mu demee ba mata dugg ci école ci la ko ay waajuram daal di dugal ci école boo xamante ne école chrétien la, mu nekk fa nag di jàng. waaye nag jamono ji nga xamante ne mu ngi jàng doon ndaw dafa jaaxaloon trop ay profam, parce que daf leen doon laajte ay questions yoo xamante ne ñoom prof yi koy jàngal duñ ko mën a trouver benn yoon wala ñu ko siy tontu. bokkoon na ci lim leen doon questionné mooy ne ñun kat am nañ borom te ñu ngi jaamu, waaye nag li ko jaaxal mooy suuf si ñu nekk di dund ak li ñu tiim mooy asamaan si ak biddéew yi, kan mooy ki ko sàkk. genre question yi kii di docteur McBride da ko doon laaj ay profam lu bëree bëri, waaye amul kenn koo xamante ne mën nga ko say tontu bu ko ci doy. mu dem ba moom ci boppam mu tàmbalee di wax ne man kat sama question bi may posé nit ñi gis naa ne mënuma am réponse bi ci biir église yi, waaye téere yi nga xamante ne moom laa soxla pour mën a xam dëgg kan moo sàkk lii amaguma ko ba. kii di docteur McBride bi mu jàngee nag ba dajal ay diplôme am ba war a dugg ci université yi, ci la ko ay waajuram yóbbu ci université yi nga xamante ne ñoo gën a mag ci biir États-Unis di jàngale li nga xamante ne moo di wàllum science. bi mu duggee ci biir université boobu nag li mu njëkk a suivre mooy lan, wàllum cerveau, maanaam lépp lu aju ci boppu doomu aadama. mu di ci gestu di ci jàng ay at yu yàgg a yàgg. bokkoon na nag ci li ko gënoon a sonal ci mbir yooyu bi mu koy gestu mooy ne li nga xamante ne moo di cerveau kat ak niñ ko bindee, kan moo ko bind, waaye cerveau nan lay mën a def bay xalaat, waaye xelum doomu aadama tamit nan la mën a def ba wuuteeg yenn xel yi nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala dugal ci yenn mbindaafu nii, lu ci mel ni rab yi ak li ki demee noonu. kii di McBride amutoon jàmm benn yoon, heure bu nekk mu ngi def ay gestoom di jàng ak a dajale lépp loo xamante ne trouvé na ko ci wàllum cerveau, waaye ba léegi tamit amagul lenn lu war a tax mu jàpp ne lii moo bind cerveau, waaye nii la cerveau di fonctionner. benn bés kii di docteur McBride dafa ànd ak benn xaritam bi si la daal di yëkkati benn kaamilu alquran bu ñu traduire ci anglais daal di ko may, waaye nag mu daal di yóbbu kaamil ba ci kër ga. bi mu yeggee mu daal di ko teg ci biir néegam bàyyi ko fa diir bu yàgg, laalu ko gëstu ko, waaye amu ci soxla benn yoon. ndax lan, li nga xamante ne moom moo ko yitteel chaque jour mu di ko wër di ko lijjante te ba léegi trouvé ko. waaye nag benn bés kii di docteur Daniel McBride dafa programmé ne kat faw mu dugg ci bibliothèque yi am yenn livre yoo xamante ne dina ko fa lijjante ngir ñëw yokk xam-xamam ci li nga xamante ne moom lay gestu ci biir université bi. ndekete yoo mooy doon bés bi nga xamante ne mooy changé dundam. ci la docteur McBride daal di dugg ci bibliothèque bi daal di tombé foofu ak benn livre buy wax ci histoire ki nga xamante ne moo di Malcolm X. ñu bëree bëri nag ci Sénégal yi seetaan nañ film kii di Malcolm X, waaye dëgg-dëgg ñu bëri tamit ci nit ñi xamuñu lan mooy histoire am. ci la nag docteur daal di tàmbale di lire livre bi di xool histoire ki nga xamante ne moo di Malcolm X ak Malcolm X fi mu jaar ba dugg ci islam, waaye it mbir yu bëri yi nga xamante ne gis na ko ci alquranul karim ba tax mu nangoo gëm lii nga xamante ne moo di diinul islam. mbir yi tàmbale nag di ko jaaxal lool, mu commencé di am problème di xalaat ni kat lii naka la mun a demee, ab nit di ñëw di nettali mbir yoo xamante ne man mosuma koo découvrir ci sama àdduna, maanaam ay mbir yoo xamante ne gis na ko Malcolm X di ko wax ci livre boobu noonu
te moom mosut koo trouvé benn yoon te mu ngi am yaakaar kat ne mbir yooyu bu ci defee ay gëstu amaan na moom li muy wër ay jamono yu yàgg dina ko trouvé. fii nag la mbir mi daal di tàmbale nag di changer. ginnaaw bi mu passé journée bi yëpp ci bibliothèque bi ci la daal di ñibbisi ci guddi gi nag ne bàyyil mu ñëw dallu tuuti jéem a noppal xelam waaye bi mu tëddee nag am problème bu rëy pour def li nga xamante ne moo di ay nelaw. def na lu ne essayé na lu ne waaye mënta nelaw benn yoon. mu mel ni moom ci boppam dafa am lu nekk ci cerveau am di ko sonal maanaam xalaat yi gën naa yokku ci moom mu dem ba diis génn ba moom ci boppam sax demoon na bay sikki sakka ci boppam ne man mi kat est-ce que duma dee ndax xalaat yu bari yi nga xamante ne maa ngi koy xalaat te sonal na ma lool. te heure bu nekk mu ngi doon xalaat moom nan la mën a def ba génn ci xalaat yu métti yi nga xamante ne mu ngi ci te amu ci benn yoon solution. waaye nag ci la xelam daal di dajkat ne am na xaritam bu ko mayoon lii di kaamilu alquran mu daal di jóg ci guddi googu daal di jël kaamil bi tàmbale nag di liir waaye aaya bi nga xamante ne moom la njëkk a dajal moo ko gën a def problème ci dundam. docteur McBride bi mu liiree suura bi borom bi tabaraka wa taala di wax naan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ci la docteur McBride nag am problème bu rëy a rëy commencé nag di xalaat ne kat alquran bii may liir mu ngi wax kat ne benn borom dong moo am te benn borom boobu lañ war a jaamu. te moom jamono ji nga xamante ne mu ngi ci église bi kat moom li mu doon jaamu ñett lañ maanaam Isa alayhi salaam yaayam ak borom bi maanaam comme ñoom niñ koy waxee ñoom chrétiens yi mbir yi nag daal di tàmbali di defaat ay question ci biir boppam mu fàtteegum lépp loo xamante ne moo aju ci li mu doon gestu muy maanaam wàllum cerveau jubluwaat nag ci problème bu bees bi mu jànkonteel. ci la daal di tàmbali nag di wax ne lan sax moo ñu dugal ci ñun ñuy jaamu ñett lépp te li gën a wér mooy ñun suñu demee bay war di jaamu ki ñuy def benn julli kese li bokk na ci ay kàddoom maanaam lu tax ñun suñuy julli di jël ñett te bi mu ñëwee ci alquran te dafa fekk borom bi tabaraka wa taala di wax ne kat kenn dong lañ war a jaamu mu commencé nag di posé boppam ay question ndax kenn kooku moom lañ war a jaamu wala ñun ñett yi ñuy jaamu mooy li wér. waaye nag ci la jël décision ne bàyyil mu continuer lecture bi peut-être dina gis lu tax mu mën a nangu ne kenn lañ war a jaamu wala ñett. ci la dem ba découvrir kat ne borom bi tabaraka wa taala ni muy liiralee ki nga xamante ne moo di Isa alayhi salaam ak li mu dund fii ak ni ko fi borom bi tabaraka wa taala jëlee mu daal di commencé nag di wax naan ñun kat jullit ñi gëm nañ Isa gën ñu koo xam bu baax a baax a baax kon naka la mun a demee ba ñun mënuñoo gëm ñoom seen yonente ñoom ñoo ñu gën a xam kat ki nga xamante ne moo di Isa alayhi salaam. ci la nag docteur McBride commencé di jam li nga xamante ne moo di église bi tàmbale nag di def ndànk bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la njëkkoon a gëm waaye nag aaya bi nga xamante ne mooy tax mu nangu dégg kat ne alquran bi ci yàlla la jóge te kat yàlla boobu dong lañ war a jaamu muy aaya bi. bu ñu demee ci suuratu alaq borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax naan kallaa la in lam yantahi la nasfa'an bin naasiya kalima bii nag mooy kalima bi gënoon a jaaxal ki nga xamante ne mooy docteur McBride ci la daal di commencé nag di gëstu tafsiru kalima bii di naasiya ci la dem kat ba trouvé ne naasiya kat mooy béréb bi gën a sacré ci doomu aadama te borom bi tabaraka wa taala di ci melal kat ne ñii di yéeféeri bu ñemee ba yomal xiyam ñu nar leen a mbugal danañu tàmbali mbugal bi ci seen xar kanam yooyu te moom kat cerveau bi nga xamante ne moom la doon gëstu jamono yàgg fekk na borom bi tabaraka wa taala wax na ci ay jamono yàgg ba jàll. ci la nag docteur McBride tàmbali di wax naan alquran bi kat jullit ñi ci boppam sax gëm nañ ko di ko jàng heure bu nekk waaye dëgg xamuñ kat ne alquranul karim miracle la te kat borom bi tabaraka wa taala wax na ko afala yatadabbaruna alquran maanaam alquranul karim jamono yi yépp la mën a àndal te docteur McBride bokk na ci ñuy wax ne kat am na ay mbir yoo xamante ne ba tey ñëwaguñ ci mais science mu ngi ciy def ay jàngat yu bëree bëri moom d'accord na ne kat mbir yooyu noonu alquran pare na ci bu yàgg te buñ demee kat ba jamono jooju dinañ soxla alquran ngir mën a trouver li nga xamante ne moom la ñuy wut. ginnaaw loolu nag ci la docteur McBride daal di biral ñaari kàddu yu seede yi ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan wa rasulullah. lii mooy li jëlee kii di docteur McBride ci kéefeer waaye daal di ko dugal ci li nga xamante ne muy diinul islam. kon nag lii mooy histoire docteur McBride ñu gën koo xam jamono yi tey ci Abdourahman. su fekkee ne histoire bi am na leneen lu mu la jàngal maa ngi sakku nga abonné ci seen waaye nga partagé ma vidéo bi bu baax a baax ngir say mbokk man see jëriñoo wasalaamu aleykum wa rahmatullah.